ma ne nag ñoom lan la ñu tiit ak lan la ñu ragal. woo nañu waa Bio 24 ak yeneen laboratoire dégg naa naan leen ndax dañ fa yónnee ay analyse lan la ñu ragal ñoom ñoo ñu sotti ab produit nañu bàyyi ba produit ba analyse yi ñëw ñu xam lan moo ci nekk waaye koo xam ne portéwul plainte yónneewul nga waxaw ko foo ko autosaisiré entendre loo ko ngay woote ay conférence de presse di wéje ji di wax loo xam ne amul bopp amul genn lii du magistrature lii du justice lii banditisme judiciaire la moo tax nag duñ leen bàyyi ci loolu docteur Niang mi ñu jàpp di ko pamti may wax sénégalais yi man docteur Niang musuma koo gis benn yoon laa mës a wax ak moom ci téléphone cité kër góor gi laa dëkk clinique am jege na ma keroog bi may jóge fële xaw naa sonn bi may egsee fii ma ne leen nag yóbbu leen ma ci clinique ba mais wool leen ma samay médecin ñu ñëw waaye docteur Niang gisewuma ak moom dafa xëy dem Fuuta amoon fa dëj wala lu mel noonu waaye comme mere woon nañ ko mere gu yàgg yéen a ngi fàttaliku moo fi njëkk a feeñal seen tappale yu ñu doon def ci Covid 19 bi moo ko fi njëkk a feeñal moo fi njëkk a wax ni li nga xam ne xaalisu réew mi la ñu koy jëndee matériel médical di koy bu ci hôpitaux yi nit ñi dañ koy génnewaat di ko jaay ci marché bi boobu ba léegi nag ñu ngi ko guuxal di xaar fan lañ koy jekkoo moo tax ñu andi coow li naan ay non assistance à personne en danger di ko woo naan ko yaa hébergé Ousmane Sonko du citoyen sénégalais amul droit dem ci clinique bu ko neex ak hôpital bu ko neex kon lii lépp tappale la tentative d'intimidation la te du sotti waaye procureur dellu siwaat na nee na dafa wax ci mbirum ay nit yoo xam ne ay terroriste lañu dañoo fas yéene woon teg ay bomb éclater ay bomb ci Sénégal waaye li gën a yéeme ci mbir mi procureur nee na ñoom de benn lunette rek la ñu yoroon benn genre caméra fetal sax yoruñu ko nee na dañ doon wër di wut ay fetal dem nañu jaww bi ak xawma fan di wut fetal te nee na ay professionnels lañu yoo xam ne ñii MFDC la ñu bokk ñii ay commando la ñu woon yu nekk ci armée bi te ñooñu fetal sax yoruñu ko ñu ne ñooñu ñoo waroon a taal réew mi xam nga tàppale weesuwul loolu waaye li ma bëgg a waxtaan ak sénégalais yi Macky Sall li mu bëgg du ko am ndax féewale sénégalais ci wàllu weesoo bi mu nekkee président ba léegi ci loolu la nekk seetlu ngeen ñi li ëpp ñu jàpp lañ leen jàppee mooy seen sant méngoo na ak santu Joola wala santu Casamance tey Sénégal ku fi nekk Casamance te bokk ci Pastef rek boo moytul léegi ñu laxas la pourtant Pastef Mbàkke la ëppee doole ka Casamance Pastef Saint-Louis la ëppee doole ka Casamance Pastef Ndakaaru gi la ëppee doole ka Casamance manifestation day am ci Mbàkke doo dégg ñu ne kenn ab terroriste nga musul am kon lii mu bëgg du ko am nee na ki doon organiser manifestation yi Bignona moom la ñu jàpp fi mu ne nii xaar leen ba prochaine manifestation ngeen xool Bignona ndax du gën a tàng sax yeneen manifestation yi kon nañu bàyyi tappale bi Macky Sall fukki weer a ko fi dese na takk ay bagaasam te tàggatoo te dem ci jàmm. mbokk yi li gën a firndeel caaxaan ak tappale gi nga xam ne moom la procureur nekkee mooy moom ak Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall nee nañu léegi daal dañoo am yitte ci Ousmane Sonko ak ci wér-gu-yaramam ba bi ñu déggee ñu naan am na ñu ko doon essayer faagaagal ñu naan dañuy def l'enquête goo xam ne ndey mbi léegi déposé wul plainte def na déclaration ba léegi ñemewuñu tudd déclaration yéeguma foo xam ne moom autosaisiru na ñu ne ña ngay def l'enquête may fàttali procureur bi dossier yi nekk ci table am bëri na lool dossier bi ci njëkk mooy dossier suñu sœur Mariama Sagna nga xam ne faat nañ ko fi ci anam yu ñaaw gi lu ëpp juróomi at ba léegi justice waxu ci mars 2021 faat nañ fi fukki bakkan ak ñeent Macky Sall ne woon day ubbi l'enquête ba tey jii kenn déggul l'enquête dem na ba tubaab yi américains yi Nations Unies ñëpp bind nañ ci loolu ne ñoom alkaati Macky Sall yi ñoo tiire bal ci kaw nit ñi waaye ba tey jii déggoo ci justice wax ci Fulbert Sambou ak Didier Badji nga xam ne réer nañu ci anam goo xam ne yëm na Sénégalais yépp muy lu métti ñu lànk sax ni autopsie du am ci benn bi ñu jot a gis néew bi
gaawantu dem paraxee suul ko. ana l'enquête procureur? nga dellu si ci François Mancabou nga xam ne waxambaane bu wér te dëgër dugg seen loxo ci wér-gu-yaram ñu génneel ñu néewam. ana l'enquête procureur? nervi Macky Sall yi nekk ci dëkk bi ñu leen di wane bis bu ne caméra yi ñu takk seeni badge police yor seeni jaasi ak seeni fetal di song nit ñi. ana l'enquête procureur? kon procureur xam naa sa xel ngay foye moom mënoo fay suñu xel ñun. amatu leen crédibilité ci Sénégal, mënatu leen wax au nom de la justice, parce que injustice ku koy wër dëgg ci yéen lay ñëw. man mi di wax ak yéen rek ñetti plainte déposé naa ko ci sa table, ñaari ci ay avocat, ñetteel bi ci procureur bi fa newoon balaa yéen ngeen di ñëw. ana seen enquête? yéen daal lu leen neex ngeen di def, foog ni dañ leen di bàyyi noonu rek. balaa may dee nag ngeen ne dafa am commando bu leen doon rëbb, bu leen doon pexeel bëgg a dal seen kaw. ñun de yéene wuñ leen ko, ndax ñun ñëpp jàmm lañ leen yéene. yéenay fitna di dal suñu kaw rek, waaye yéene wuñ leen ko. waaye nag jàmm dañ koy mayante. nu ngeen doon ay magistrat, ay nit dong ngeen. donc lu ngeen def ci keneen mu métti ci moom, buñ leen ko defee mu métti ci yéen. dama ne doomu jàmbur yi ngeen di jàpp tegu leen ko fenn dul bëgg lu neex Macky Sall, di leen tëj ci kaso yi, di leen takkal ay bracelet électronique. ab yi ngeen di def chaque jour, foog ngeen ni loolu mun ngeen ci dëkk ba pare mucc ci. mënul ne. dossier yi ñu leen di monteloo fu askan wi amee yaakaar ci projet politique ak projet de société, ñu jël ñeenti magistrat ne leen yéenay dakkal loolu. foog ngeen loolu mun ngeen ci dëkk ba pare mucc ci. vous mettre contre la volonté d'un peuple tout entier pour plaire à Macky Sall ba pare jàpp ni loolu mun ngeen ci mucc. ñi leen di nax ne leen mun nañ leen assurer protection, dañ leen di nax rek de. ndax xeex bii peuple bi di xeex du xeexu benn fan, du xeexu benn weer, te ñun ak yéen ñoo nekk fii biir Sénégal. menacé wu ma kenn nag, waaye dama leen di dànkaafu ngeen xam ni tooñ baaxul, loraange baaxul. dañ leen ce peuple sénégalais moo leen di fay pour ngeen atte te ngeen ragal ci yàlla, xool ci peuple boobu. su ngeen solee nag seen malaanu politicien dem toog di jaamu Macky Sall, di ko defal li mu bëgg, dina am fu muy toll bis bu réew mi yëngoo dina dal seen kaw yéen it. te it Sénégal yi sonn nañu, te fitna yi fiy juddu yépp depuis les années 90 ba léegi, fitna yi fiy juddu yépp ci wàllu politique, loxo magistrat mi ngi ci gannaaw. ci décision boo xam ne ki koy jël leer na ko bi mu koy jël ni décision bi waru koo jël, mu jël ko dem toog jàpp njàmburam, foog ni nit ñi mun nañoo continuer muñ loolu. procureur comme politicien la, ni Macky Sall di politiquer mooy bi ñu commencé ba léegi ñu ngi xool nu ñuy def ba jaxase Pastef ak kilifa diine yi. waaye gis nañ ni lajj bu doy waar, ndax tey foo dem ci foyer religieux yi bu élection jotee, man coalition bi ñuy bokk moo koy gagné. li ci feeñ ci élection législative yi weesu wane na ko. du Touba, du Tivaouane, du Kaolack, du feneen ak feneen. waaye comme politicien la dañ koy waxloo, ñu ne ko demal ne dafa am ay xale yu doon waaj a def ay attentat pour dal ci kaw ay kilifa diine. mën naa giñ ci weeru koor gi ñu nekk nii ni procureur waxul dëgg. moom ci boppam xamul ñoo xam na ni waxul dëgg. moo tax ñii dañoo dangereux ci réew mi, ndax nee naa leen Macky Sall li gën a sensible ci ay nit lay fooye, mooy bëgg a jaxase nit ñi ci wàllum diine, wàllum waaso, wàllum xeet, wàllum région. mooy li gën a danger, te loolu dara waral ko lu dul bëgg a toog ci nguur rek. may feddali sénégalais ni procureur baaxul, ak ni ma ko xamee moom xam na ni. moo tax xale yi gis naa bi muy wax ñuy commenté naan ko yow bu yóbba mun ngaa dem naan ndox ndax wóoroo. moom ci boppam digganteem ak boroom xam na ni waxul dëgg. te kilifa yi muy essayer manipuler, kilifa diine yooyu xam nañ ni moom waxul dëgg. Sénégal yi koy déglu yépp xam nañ ni waxul dëgg. àdduna bi yépp xam na ni waxul dëgg. waa lii lan moo ko jar ci àdduna. moo tax ñu dellu di woo sénégalais yépp nag, suñu plan d'action bi ñu tëraloon
waxoon nañ leen ni fi mu toll nii tembe autorisation ñàkk autorisation suñu nee dañuy marche dinañu marche déposé nañ ci territoire bi yëpp am na dégg naa fu ñu nangu am na fu ñu bañ rawatina ndakaaru gi may wax waa ndakaaru ni ka dinañu manifester bu soobee yàlla le 3 dinañ manifester le 29 muy suba dinañ manifester le 30 muy gannaaw ëllëg dinañ manifester le 3 incha allah kenn mënuñoo boole kenn wax naa leen ko léegi la ñuy manifester xeex suñuy droit ak suñuy àq Macky Sall li ko tere nelaw fi mu ne nii mooy défilé 4 avril bëgg na ñëpp ne cell ba moom mun a def défilé bu rëy a rëy te lim ci jublu mooy gën a nappaat sénégalais woon leen ni jënd naa ay ngannaay yu bëree bëri ay char de combat ay mété ay lëli défilé ba kenn ëppale wuñ si ndax fête de la nation ñun ci nation bi lañu bokk waaye calendrier Macky Sall du yóbbu suñu calendrier man mii dañ maa convoqué gannaaw suba ci tribunal calendrier bi changé wuñu ko pourquoi ñun ñuy changé suñu calendrier ci leneen ak leneen moo tax ma ne nit ñi bu ñu sàggan ba Macky Sall am li mu bëgg na ñëpp génn massivement na affaire yi gën a tar dañu ne manifestation pacifique jàmm la ñu woote am nañu droit génn dox parce que constitution bi moo ko bind bu ko Macky Sall bëggee tere nit ñi nag lépp lu am ci loo xam ne dina andi xëccoo dina andi pëccëxoo Macky Sall ak polisam ak gendarmerie ñoo koy andi lii muy def ni nag foog ni mën na fees bëtu nit ñi may dalal si xelu sénégalais yi Macky Sall prison mii mënul arrêté sax 2000 sénégalais yóbbu leen prison fi mu ne nii prison yi fees na lii mu jël jamono ji naan ay bracelet électronique di ko testé ci waa Pastef yi te li ciy jubloo waayam tam mooy fexe ba wane isolé na Pastef may wax ni mënoo fexe ba isolé Pastef ndax Pastef dafa ànd ak sénégalais yi d'abord dafa ànd ak askanu Sénégal moo porté Pastef ci boppam waaye Pastef dafa ànd ak opposition bi ñu ànd di xeex li ñuy xeex def benn say moo tax mënoo muusa ki waane ba isolé Pastef bugg a gëmloo ni Pastef mooy parti bu violent mooy parti bu fippu déedéet dafa fekk Pastef nga singali moo tax Pastef taxaw jàkkaarloog yow waaye opposition bi yépp ñoo ànd tey fas yéene jeexal nguuru Macky Sall kon lii lañu bëggoon a waxtaan ak yéen ci lu gàtt di wax tamit ni ndaw ñi bu affaire bi dem ba yóbbu leen ba ngeen fàtte dem bindu ji ci liste électorale yi na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi parce que loolu moo leen di jox ngànnaay gi ngeen di xeexee ba su élection ba ñu mun fa jëlee Macky Sall wala candidat am ba fiy toog ndax moom amul droit nekk candidat ñu duma ko dès le premier tour ñu abal ñu may réew mi jàmm ak afiya ñu defar réew mi may daaneel nag ci dalal xelu ñëpp damay gis léeg-léeg ñu bind ñu naan Sonko dañ ko ñi ko wër ñëpp dañ leen a isolé Sonko wéet na Pastef la ñu bëgg a sonk Pastef kenn mënul ko dara gannaaw yàlla Pastef kenn mënul ko dara gannaaw ma ay at a ngi ni Macky Sall a ngi jéem du tey jii nga xam ne fukki weer moo des ci mandaam la Macky Sall di mënal Pastef lu mu ko mënul woon démb fii leeg Ousmane Sonko ngi dund yor bakkan bu soobee yàlla nañu xam ni Pastef kenn mënulu ko dara kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ñu gën a yokk taxawaay bi gën a yokk ndëgërlaay bi parce que nag xeex bi dañ koy gañe de te gañe nañ ko ba noppi wasalaam. réew mi bañ na dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ na déet réew mi bañ na déedéet dootuñu fe nangu bu mu jaam réew mi bañ na dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ na